na lu nek waye amna lu nga xamné ni politique jang bima ñëwé nak ma créé son parti politique à l'instar à l'image de ce que Chiang a fait en 1959 créer le parti de la solidarité du Sénégal dem gagner élection ñu fokoti ko ci mom do jëlé ben livre bo xamné bi c'est consacré à Ibrahima Seydou Ndaw les 50 dernières pages parlent de ça. Té Seigne Abdou Sy bopam mom wax na ñun gagné nañu élection yi wayé Senghor Wal Diodio Ndiaye Lamine Gueye ak Kanatissa ak Senghor Wal Diodio Lamine Gueye ak Ablaye Fofana ak Gorgui Ousseynou Seck ak Lamine Gueye ño dayalo ni mënu bay réew mi ak ay Seigne Seigne Abdou mom wax ni fu Seigne Cheikh amé 5000 ñu ni 500 fu mu amé 500 ñu ni 5 Djokana Ousseynou Seck à l'époque Nikand Yaye Dempra le ministre de l'Intérieur à l'époque c'était Wal Diodio Ndiaye mais le ministre c'est Ablaye Fofana qui était le ministre de la radio ñu dem prononcer fokati j'ai toujours marqué par ça bima ñëwé di taxawal bes du ñak waaw moy bes du ñak Seigne Seck ci aba fokati nañu élection yi ci mom waye bes du ñak lu mu yag dana am ku taxawalat li mu mena don dego ci bantel bi may jëkëti parti bob dew ma taggu jiko wa en 2014 les élections locales mu ñew ANDS difa def sama meeting ma jëk rek gis Abou Sarr ak Mamadou ñu dugg ci mané señ bi lan mo leen fi ni mo sa papa mo lay yoon ni né da nga ñew ba ci parentéram di def meeting te yow lo ko ko waye mom yek nako su ko kam yaramam mayon mom si bopam moy ñew waye yaramam mayu ko ko mu yoon ñu ñoon ñaar ñu wételi la enveloppe bobu nak mom contribution am la bi contribution am la si frais de la campagne mun nak dafa bëgg fi ba campagne bi di jeex fo am activité jox ko budget bi mu financer ko di ma conseiller ma jox len cadeau ñu ni ñu nenu ya yoré cadeau buñ fi jël cadeau lo wax moko wax top ma nak fu mo xewlé lu xew mu joxé ci point vue wam yabal Abou Sarr yabal Mamadou ñen su ngeen démé ngeen sen mak dugg na ci lu jafé jafé moy politique mën né lu tax ñu jafé ñun ma sa papa néna dafa jafé ndax waraté bi dafa bari mun ma sa bay ne dana metti waye lu mu metti metti bul def lu ñuy douté baram sa mam ci dahaj mek xam nga li neex moy nga am wajur nga dugg ci lu nga xamni yaangi sik saka war nga ko def waro ko def parce que ñu bay dana waro def politique mom mu ni ma defal xam nga lolu da nga xamni say wajur bay nan la xen def lay gën encourager xamni yow amo droit def lu la neex parce que amna ku nekk ci ruxam te bay na la xen ba bamuy dugg ci biir suuf loxom jogul ci man campagne bu ma am bugul sax xeyna ma wax ko moom moo dugal loxom jox ma financièrement ndeysaan kon nag man mënuma ko fay léegi nag ñoom dem nanu ñoom ñooy doomu mag ñi ñun ñooy sëtu mag ñi waaye itam tey ñun ñooy mag ñi te mag ñi ñoom la du ñun waaw ñooy ñëpp ku nekk si doom Serigne Babacar amna may bu la yalla may te yalla dafa tag mag ni daf ne lawla kana min alqurun min qablikum ulul baqiya yanhauna anil fasadi fil ard illa qalila mimman anjayna minhum wattaba'a alladhina zalamu ma utrifu fihi wa kanu mujrimin yalla neena ñun ñepp bi ñun mag ni la muni mag ni moy ñu nga xamni fu safan bëgg taxaw ñokoy xex ba mu ndaw ñoy mag ñala ko wax ulul baqiya yanhauna anil fasad fi al-ard fu safan bëgg taxaw ñu duma ko ba mu ndaw gis nga bi safan bëgge taxaw fi ñu bëgg écarter doomu soxna yi ci affaire politique ni len tok len ci derbi cruz gi ak satellite ji seen ci wax réflexion bu reeb di def meeting ben way romb xam nga sénégal yi doñu sañ wax dan ni ko demal sa daara jaway loy lo fi def
seigne cheikh xamoon du baye mu passé ni yene ko deggando ni ko waawa mun nak dam len di laaj ñetti laaj est-ce que politique dafa haram est-ce que dafa dagan est-ce que dafa haram dagan su fekke ni dafa dagan te nitu diine si du dagan ak lu yiw lan len di xare ken waru len si jitu su fekke ni dafa dagan haram non ci duggu su duggu dindi li haram bayi fa la dagan su fekke ni nak dafa haram du serign si rek ñoko war bayi kep ku dan ashhadu alla ilaha illallah war nga ko bayi lol donc mi fi nek dima inspirer dima wax jaaral fi jaaral fi ñu nak ñom ñoo ulul baqiya yanhauna anil fasad fil ard ulul baqiya moy ulul hikma moy ulul aql moy ulul ilm moy ulul tamyiz faj'alnahu samian basira inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura yalla daf ko may doomu adam mo xam xamé ba pare nak am capacité de discernement intelligence et capacité de discernement yon wu bax bi fi la yon wu bon bi fi na wa yalla ni le libre arbitre c'est à toi de décider dimension sociale du item nak dafa am importance parce que barki demb dama dem Touba ci campagne électorale and ak Issa seigne Bass Abdou Khar wax ma ni man dama content si yow bi ngeen ñew fi ndax yow seigne Mansou kep ku doom soxna am fit ya ko jox fit mu ne ka du man seigne cheikh nga dañu ñew ñom ñu intellectuel mo am intellectuel yo xamni europe lañ leen jangale ñom japp na ñu ko jang arab do intellectuel c'est une bataille qu'il fallait mener et c'est seigne cheikh qui l'a mené mene ko xamna ni alhaj malik moy mamam xamna ni seigne babakar ko jur kenn lu lam lam len ndax ay intellectuel wala intellectuel mais ni nek ci jamono bu nga xamni bi ni jangé france waye ni jangé touba ban jamono jamono la ni ngey ban jamono la jamono senghor la ku bok ci dara faalé won la mais seigne cheikh a assumé dans sa stratégie cognitive de communication de parler lay wax dans sa stratégie cognitive de communication il a mené le bataille la bataille au nom de l'ensemble des hommes ba ñu xamni ñoom ñu jang ci ay Lamartine jang ke ci Chateaubriand mën nañ ko jang ci Elage Oumar mën nañ ko jang ci Seigne Touba mën nañ ko jang ci Seigne Babacar mën nañ ko jang ci Seigne Aïss Mack mën nañ ko jang ci mom ay œuvre man barki dem la wax ni Seigne Cheikh ni muy wax dañ ko war di jangale ci ay école comme ni ñu jangale na dafa war nek au programme du bac nek au programme du BFM waye quand même yalla indi ay miram Seigne Cheikh aujourd'hui amna ben classe bu wessu fouf ay BFM bu wessu fouf baccalauréat lan la WhatsApp bi partout limu defone ya 20 ans 40 ans partout so beuse ben bouton yeb ya ngay deg comme si nekone fek na nga nekone ben so beugé deg ay bandu Saint Cheikh té man dama tel xam bandu Saint Cheikh demal New York chauffeur taxi bo dug limu wété diko moy li Saint Cheikh don wax en 65 en 70 donc yalla créel naka dara bopam ba paré nak créel ko au niveau WhatsApp au niveau de Facebook bas bo bouton rek il y a une cinquantaine de conférences Saint Cheikh c'est toi qui choisis dimension bobu limu woné itam ni mën nga nek dom soxna enraciné dans ton patrimoine culturel ba paré nek un homme d'affaires ba paré nek dans ta société nek un du contribuer à la productivité du pays nek un citoyen utile lol c'est une dimension bon xalé bi képp kuy dom soxna non la Seigne Cheikh Mbacké mënon képp kuy dom soxna ñom ño tax ba nu am fit ëlëk su ngeen ma gisee ma nekk homme d'affaires di ki Seigne Cheikh moo tax ñoom loolu la leen yàlla may ba pare nag si seen barke la nu yàlla di aare yàlla le ne maa kana rabbuka li yuhlika alqura bi zulmin wa ahluha muslihun yàlla ne du mag ñi bàyyi na leen xen suma doomu mag ñi tooñee wala suma sëtu mag ñi tooñee suma demee bay duma xalaat mag ñi
delu gannaaw ma xamni sum ko defé rek dam leen di toñ gis nga musnih bobu mom la seigne babakar tagge ci hajj mali diko ci hajj mali ya man dara annahu mahsus an da'i bima hawani sifati shawqi islahi xam nga musnihun bobu nek fe mom la seigne hajj mali seigne babakar tagge ci hajj mali nika yow mi nga xamni ya yeyo sama tag ya yeyo ma tag la jëlna bay tek fe jëlna njurel tek fe ba digënté sëriñu talibé nga am si man ciofel bu deug ciofel bu xoot ciofel bu nga xamni bi kenn ko sik saka xam nga lutax wajal bi ma wajal ba def ma ma bok si musdihun yoy yalla do no ci alquran wa ahluha muslihun ma bok si islahi lima hawat min sifati shawqi li nga laq min sifat si ay melo ciofel islahi si yonal bi ma yonal wajal bi ma wajal bon bok si muslihun yoy yalla do wax nak seigne babakar ñu garder ko ba benen insha allah daanu ci mon du guddi len sante nak di len gërem bu baaxa ba di contane si djego yi ngeen djegi pendel sen tank pendel sen ay dal ñeu fi xamni kër gi sen kër la xamni télévision bi sun télévision la wala ñay def ni du ñop bok du ñop mom ñep ko bok wa mu shit nak ñep ko mom kon nak yalla ba na bi ñu ci joxe suñu jël di len sante di len gëram ara ma fe qamat tijan yawmi taral qutb saman ababakar batakh munan ya ko gënal ñaari bëkkam.